Djokonjalo fogole serer jam fanun comme ne lay togna nun tout le temps yimbe chala nun page YouTube nanu na xan iyona ta ten fanun en direct min kate avec 1000 abonnés ku wagne djegano ala fa ciosan serer mbaga yona ta fanun en direct mais ka far kanu bato abonné wax nu chaîne fe yam on cherche la balle des 1000 abonnés to inwe nu 600 et quelques. Donc objectif nandi ka atteindre wé abonné wax fuler nande tanga iyan dembatin i y la n e dembatin nu tapé nga gaga xamnu ngeen ma bindé na en rouge na s'abonner nu andona kala chanam nemi nu mbada nga ma xamnu mbag abonné kuna jegata nu cherer imbi an xam ni mbag nu mbial live en direct nu yona ten fayin parce que avec YouTube ndiki ko fiata en direct foko jeg 1000 abonné ke. Donc abonner massivement pour kage mbaga yonaten fadi en nous en direct ne ñew tan meke teref refa nga na jaga ñaw teref na sandok teref na fatik teref na jurbal teref na ties xam na wagu gar rek fele nga ro dal fadi ten na jam mbaga yonaten fofon fop jam fa nun acca bok in we nga dan nun tonan gilwa nun no abonnement fe na pa YouTube fi joko ñala pa xapa di yebu baaxe garida to ka xejil ka xam som jam fo jegiro ñiri Djokonjal à part. Bien.